Di nuyu di len contane bu baakha baax fu way meun ti nek ñing len di wax assalamu alaykum di len dalan jam ci sen benen numéro matinal rose kaddu gi di baye ko fi ci lak rose ci commune bu ñag peul di nuyu wa ñakku rap sangal kam barni ak fu ngeen meun ti nek ci rewmi mais également ñu gi nuyu wa saint louis wa kolda wa jigensor wa tambakunda wa fouta wa kaffrine un peu partout où que vous soyez yene ngi suivre li nga xamanteni mom moy matinal rose la matinal rose c'est la matinal d'information mais également ak divertissement bi nga xamanteni ñi ngi leen koy amal fi DJ Babis pour vous servir and ak l'ensemble équipe bi nga xamanteni ñi ngi fi tay ngir ñu waxtane tollu way rew mi bokku na ci li nga xamanteni mom moy journée sans presse bi nu genn niki barki demb gis ngeen lu tollok rew mi ñepp presse bi radio takul journaux gennul kenn deful journal reporter yi nekkuñu ci terrain bi liko waral muy difficulté yi nga xamanteni presse bi mi ngi koy dund lool dañ ko waxtane ci sen matinal rose mais également li nga xamanteni mom moy 18 safar ndax ñing ci wéru magal Serigne Touba ndax bu ne magal wax Serigne Touba wax jamm waxon kay len fu way mën ti nek ñew len ngeen santale ma borom bi lool tamit dañ ko waxtane également ci bir matna rose nonu sax lay doxé nuyu ki nga xamanteni mom moy Bacc Massamba l'incontournable Bacc mag lay nuyu bay la nuyu ak téléspectateur Lac TV wa assalamu alaykum babs ñing lay fay di la bëgge di la jox sa waccu way di nuyu Bourguewal di nuyu wa plateau bi yépp di len bëggé bu baax baax nak ci wéru safar gi nekk ni amna mom lañuy nuyo comme ni ngi koy waxé non rek ma ngi nuyu kër diiné yi ak ñi ciabi fété ginnaw ak ñi ci hôpital yi yalla fëgg seen bop yalla def ci réew mi jamm ta xamna jamm rek mo fi wara sax également l'historien le bourguewal su mako waxé xel yépp day dem ci li nga xam dañuy revisiter li nga xam tane mom moy histoire delu wat ci archive yi waxtane ciossane waxtane lepp lo xamanteni day tax ñu fatali ko dembu bourguewal mag lay nuyu bay la nuyu téléspectateur yi nga xam ñi ngi sétane matina rose siar na la babis di la contane bu baax baax waye di nuyu bu baax Bacc Massamba suñu frère di am mbékté bu baax baax di nuyu mbokk téléspectateur yu Lac TV di am mbékté sa suñu di jakarlo ñom ci kanu écran bi rawatina sen émission bi ñu tamul sen bok muy matinal rose ñi ngi am mbékté bu baax di nuyu bép kilifa dina kilifa adé bo xamni yaangi ci Sénégal ak liko wër di wax gaay ndax fi melni tambalé nañu dem Touba ndax une semaine danaka mom mo ci dess kon nak ñi ngi wax ni daw ndank dal ndank nako Serigne Fallou waxé won rek suñu borom yobbu ñu ci jamm ñu magal ci jamm ñibi ci jamm ci barki yoonte bi way di ñaanal ñepp jamm yalna jamm yag ci rew mi amin inshallah ni mako waxé légui dañuy tambali waxtaan bi ak li nga xamanteni mom moy journée sans presse bi nga xamanteni dund nañ ko niki barki demb fi ci suñu rew radio takul télé yi gis ngeen demb télé bo japp barki demb da ngay gis li nga xamanteni mom moy journée sans presse liko waral muy difficulté yi nga xamanteni média sénégalais yi ñi ngi koy dund ci walum impôt ak ci lu mu mënti doon ñu wax ni bu nu continue ni li ci melni ci rew mi daanu perte ay emploi yu bare ndax plus de radio yek télé yi ñi ngi leen di topé li nga xamanteni mom moy walum fayum impôt Bacc Massamba mu melni yene kay yu sunu lamb ak estade africom mi ko momon sax teñ ay bundam ba jotagum perte yi nga xamanteni mom moy 20 personnes yi nga xamanteni ci lool lañu yakaroon pour soukandiku ak ci commenté bi Bacc bu nu continuer ni est ce que rew mi dum dem ci gouta en tout cas dal bass doyna war lool parce que presse mëno ko tuddu te tuddo Sénégal parce que presse askan wi lañ fi nekkal nga gis djégo yi def ba nguur gi fallu ñu def ci djégo yu am solo nak waaw jappalé so nguur gi façon jappalé bu nek gis nga sax tasxatu xibaar yi nga xamni ni tiabi fet ne lañ ci ginnaw dudul kasal li fi nekkon baaxul ba gis ngeen liñ ci dacc ci télé ki presse bo dem nak rek laal nañ fa kenn ko xamni ni rek tiabi fet na ko ginnaw ndax bëggoon nguur gu bes ak bëggoon lu leen neex ko ñoomet war nañ xol yoy yep man donte ñom la faralon mais nak war nañ xolaat togaay bi bu baax parce que amna lo xamne ni bañuñu ko ci rew mi parce que jubal lañ wax ak jubanti mais nak lepp nañ ko jaarale ci yoon lepp dafa am temps bo xamne dafa gatt pour ñom affaire bi Sénégal li fi nek dafa yaatu xam nga nguur gi bu bugge ñew jëlando lepp rek day metti xam nga presse bi nañ leen may dire at yagul xam nga li ñuy wax ni bañu ñuko mé nak amna lo xamné ni dañ leen may dira nit ki nak boko bété dang koy man té nit ki tamit boko bété ko no xamné ni tamit dang koy gëna lor
parce que comme li ngeen wax ni amna presse ci jëto tej ta lool xam nga ñaata employé fa nekkon dafa liggéey ño xam ni ñi ngi won dundal seen njabot han ñi nga xam ni ñi ci fay seen loyasu kër di ci yubante seen jaay dekk bu mo xam village xam nga kon amna ci lo xam ni nguur gu waron nako sétat bu baaxa baaxa baax donte man ñom la faralon mais nak bu wax deug joté dañ koy wax nit ki loko faral yermande dafa baax ci nit bañu ñu liggéey mais nak lepp nañ ko jaaral ci yoon nañ ko jaaral ci yoon te yalla da yalla dafa woné won ñom ñoo fi tok te dañ leena xexlé bañ der réew mi parce que xex bi presse bi xex na ci ak doole de wallahi li tax ñu jël réew mi ni presse bi da ci xex ba da ngay waar da ngay yakana sax ñi han dañ leena joxon ay affaire yu demé non pour ñu xex li fi nekkon fekk dañu bëggon lu bax rek ku bëgg lu bax nak han dang koy japp ci lu bax fi Sénégal la ben bop la kenn mëna ko xar ñaar dara yagul nañ leen dewalal yermande ñu may leen 1 an li ñi wax ba ñu ñuko mais après ñu nol télé bu nekk li lay fay impôt li ak li bu ko défé ñu waajo ko dinañ xamné ané bi di ñew télé yépp ay fay bu ko défé ñepp dinañ ko soralé parce que lool dafa wara nek ken bañu ko mais nak ak anam ñing koy defé ni dafa metti Babacar Bourguewal mu melni ni nga Bathie Massamba waxe legi yow nga ñew ci nguur gi ci giiru 4 mois yow joxe go xey di daxé ndax bo teje presse bi té ay milliers de doomu adama di ci dundu au delà ñi nek ci rédaction yi mo ñi nek ci biir télé yi mais del reporter yi nek ci raison yi di joxe xibar bu télé bobu teje jappal ni duma wax sax ñi nek Dakar donc mais mën nga yobale milliers de personnes yo xamanteni dañuy ñak seen liggéey jërëjëf Babacar xam nga mbir mi dafa nek lo xamni dafa doy war état bu Sénégal waxul ni day tej presse fa ñu léral fofu waxul ni day tej presse bi aussi lenn la len wax moy nañu fay impôt té impôt c'est obligatoire kep ko xamni yor nga entreprise nek ci Sénégal da nga wara fay impôt parce que ci fay impôt yoyu ci lañu wara mëna jël li nga xamni da nañ ko mëna duggal ci gafa kay rew mi ba rew mi man ci jariñu kon ça veut dire que lool mom c'est obligatoire man nak limu mën ta nangu moy yow ñu wax la ni la defal li jaadu nga mère nit ki no bour bo xolé ma ñew rek ma ñew rek limu mën ta nangu moy ñun la defal li jaadu nga mère nit ki tay ma ngi deglu ci ben waxtan premier ministre diko wax mune ñi nga xamni moy journaliste yi waxut journaliste yi nga xamni ñoy wacc sur le terrain yoy manam patron yi lay waxal manam tay problème bi comme si que état bi la ak patron journaliste yi mais nekut ñi nga xamni ñom ñoy employé yi jël ñuy liggéey nek ci kër gi wala nek ci mbedd mi wala di bind ñi nga xamni ñoy njiti té GS jité bërb yoy ñoñu lañuy waxal man dama japp ni journée sans presse waron nañ ko mëna organiser nenen nu bokut ak lulul xawa am ben tiraillement entre ñom ak état parce que journaliste du parparlo journaliste du parparlo Youssou Ndour daf ko way ki nga xamni wayo bela way na lepp day yété dani parparlo wut ligéyam lay def day yété est-ce que wax jojam waxone wayon ko est-ce que tay mom la journaliste yi dund fofu day jaar taxaw setlu question la quoi day jaar taxaw setlu parce que journaliste lenn mo wara nek ligéyam moy waru xol ki and ki nga xamni tay ji amna doole ak ki amul doole waru xol ki nga xamni mo nek ci deug ak ki neeku ci deug mom toujours limu wara mëna xol moy njariñ wi nga xamni askan wi dañ ko dundu war ko xam mu xamal len loolu mom ci loolu la wara mëna concentré mais bu fekke ke ni dem nga bañuy wax nan télé bi télé opposition la télé bi télé pouvoir la kon ya problème man dama japp ni kep ko xamni tinji nga média waro xol opposition waro xol li nga xamni moy pouvoir li nga wara mëna xol moy njariñu askan wi nga koy woné ak diko xamlé surtout légi bour lima don laccé moy ciowli li nga ñëké moy président Diomaye dafa recevoir ñi nga xamanteni mom moy convention des jeunes reporters il est comme recevoir ñi nga xamanteni ño jité kër gi mi ngi melni tay sa dom bu amone problème bu amé problème ki ko wax bu ñu limi laccé ana borom kër gi est ce que waxtaan bi war won jikki ci borom kër gi avant mi dem ci sourgué lolu lu xel nangula ok lolu lu xel nangula parce que nit ki mëno jël kilifaam tay ko né bëgg jël dom bëgg wax ak mom lolu mo indi ciow lolu mom xel nangou ko manam mëna japp ni lolu ak njumte la
bu fekke lolou mo am ak njumte la waye nak nañu xolaat ba xam est ce que woowuñu kilifa yi pour waxtaan ak non amugul amugul ñom def nañu bind nañu façon bu né pour président Bassirou Diomaye recevoir len mais dafa ñu def calendrierum dafa charger ba mënu len recevoir ñom ci lolou lu nek parce que bala ngay recevoir ñi nga xam tane mom moy reporter yi nek sur le terrain il faut nga recevoir borom kër gi mom mu wax la là où ça fait mal manam metti metti gi en tout cas journaliste kuñu wara may jamm la surtout journaliste kuñu wara mëna may xel mu dal la journaliste kuñu wara taxaw kuñu wara jappalé la mais journaliste aussi na xam bopam effectivement journaliste na xam bopam parce que tay nit ki nga xamni tay ji bu ay mbirum siwé ba mu fess yaw la mais war nga mëna am fulla ak fayda ba lenn luñ lay xébé wala tay luñ lay toutalé waro ca mëna nek wër nga wax tay bu fekké kan ni carrément batch journaliste la man warna mëna yak ki nga xamni moy babs mo wo batch waxtaan ak mom jox ko perdjom bo xamni tay ji batch mën nañ ci dépasser une semaine rien que nama invité ci plateau wala nañ ñew defal ma ben interview ngir ma dal ci kaw babs est ce que kon batch ma samba est ce que ligéyam xamnako question est ce que aussi mi ngi def ligéyam manam dafa am ay rekk rekk yu nekk ci bir presse faaw tamit presse bi kilifa yi nangu lolu juk orienter lolu ba pare xam sen waref nek ci su boba lepp luñuy demander sen ak ak sen yelef ñu mën len ko jox effectivement mais nit ki bo def li la war bëgg laaj li la war ngir ñu defal la li war ci yow lolu tamit ya problème Bathie Massamba lima laaj bur rek la lay laaj mu melni ciow li yeb liko indi moy président dafa ñëk recevoir surge yi bayyi borom kër gi lolu ñëk bokku ne ci ciow li tamit lolu mom nekul lu doy war mais nak nit tamit day joom wa nit ko dul joom am ginaaw fam warona jaar jaaru fa lolu da fay nek benen la fa day gëna indi problème xam nga te lolu man na ñak mais heureul tamit day dal ku nek mais comme niko bour waxe rek gis nga fi ni nday ji cheikh lañ presse nday ji cheikh lañ wara tedd wa ñom dañu wara waruñ fété benn côté ci côté bi nga wax sank côté bobu sutu ñom dañu wara xamna ni la fi worna li fi amone amatu fi parce que tay amna lo xamna ni fi sénégal ngandul xam nga war nañ mëna déggo comme gis nga mbeuri ni ñi amé ben ki ni link bo xamna ni dañu am ben groupe whatsapp ñom presse bi war nañ ñam groupe whatsapp bo xamni war nañ mëna déggo ci yu bari parce que moy déggo non kérok dé bo xolé sen ki bi à part RTS donc diviser journal dé ah non non li bour wax ni sank la koy tontu ci presse bi wax na nda ni da fay melni day am ay commande am nday ak kumba amul nday manam presse état ak presse terrain bien fofu lay waxé xam nga yoyu nonu da fay wara jeex parce que presse wul teudé non man bo gisé sank ma léni kassé sax lool impôt dañ ko wara fay force parce que lolou normal la yoy fa amul yoy yi fi amone bu ñëk yoy amatu fi mais nak dama bëgg ñu dawalel leen yërmelé man fofu lay wax xam lu mëna may leen ben diran 1 an bo xamna ni ñom dinañ xamna année bi di ñëw impôt day commencé dal parce que li fi nekkon nekkutu fi ba ci lepp nak man lolou ma ci ñëk d'accord mais nak dama bëgg ñu dawalel leen ci yërmandé xam nga ba dara du yaq comme lima deg yenn presse yo xamne ñi ngi commencé yaq xam nga sen ouvrier di daw côté bop man fofu lay waxé pour ñu dawalal leen ci yërmandé benen bi ci dess Babacar président nit la rek ah des fois nit ku dul joom amul deug la lolu mu def non doumte la rek te doumte lolu du dara man nako ki yaat ginaaw bind nañ ko da dafa xat calendrierum dafa xat amana dina réservoir njit bi bu ko réservaré buñ waxtané jamm dina am sénégal nek ci jamm ñu jamm lañ xam mais bac waaw dafa am leneen lo xamni daf ci am ginaaw bañu waré wax ak presse bi ñu xam seen ak ak seen yelef ginaaw bañu waré def seen liggéey ci li jaadu man lima mënta nangu moy tay yow ci bi nga soxla nit ki nek ci sa wét taxawula diviser la bindal la yeglel la waxe bir tass ci aduna nga falu am benen taxaway bu bëgg taxé ak c'est vrai que la presse a joué un grand rôle sur la participation sur l'élection du président non lol tamit wa mais taxaway bi impôt la rek taxaw sét taxaway bi do impôt n'est-ce pas impôt bi mora li lepp xama pas impôt parce que da ngay dégg ci ciol yi da ngay dégg ñi nan
état bu sénégal dañu falu faté bëgg faté ni journalistes yi ñoo leen fal journalistes yi man dama japp ni fal ñu kenn dañ ci jouer rek sen pas sen liguey rek la def sen liguey rek waaw comprends nga manam relever l'information telle qu'elles sont merci non non ko joxé manam taskuru xibar lool da ngay joxé information ni ko féké mais les commentaires mom sont libres merci lako neex lako way di gisé non la démé voilà ñom sen liguey lañu def sen liguey bobu nak peut-être yow arranger na la parce que bokku na ci li satisfaire askan wi pour ñu mëna am ben position bi ba mëna ñëw hotel la lool mom ku ne nanguna lool mais tamit lool waru mëna tax tay nga wara mëna organiser wo nenen wara mëna doxale nenen ci digënté yow ak ñom loolu jëma comprendre kani sax njabon lañu wo leen waxtaan ak ñom ngir mën leen taxaw wa légui nak président Babacar waaw na jema faxe rek recevoir len ba xamna ne bu tok amé waxtan da am tubo dina rero am wax ñak waxtan lool rek buñ toggé waxtan lima wër tour moy buñ toggé waxtan bilay walay ni njubo parce que sénégal ben bop la ken mëna ko xar ñaar ta dëkk bi yaatu kon na lepp rafet ñu ñëpp xamanté suñ biir kon tay nañ may président buñ ko mayé plein recevoir buñ toggé pour man jamm dina am bacc bu mu la déggé nga ni le won dort fi amati lolou c'est à dire lumi junjou parce que bo waxé lolou changement wala rupture bi ñom doon woté dafa melni gisunu ko parce que bo xolé li xew RTS moy Pape Alla Niang mi ñu fal ci ñom la bokkon dañ ñi képp ku ñuy fal ku bokkon ci projet bi xex ci projet bi mom la ñom la ñu jël yobul len RTS le cadre Ndaye Aram Touré le cadre Pa Assane ñu bari ño xamanteni doon nañu xex ak gouvernement Macky Sall ba Daniel ko den xex ak Diomaye wala coalition PASTEF bi Diomaye moy Sonko bobu nonou ñoo ñu lañu gëna jël yobul len RTS est-ce que deug changement biñ doon wax ci presse amna kon waaw bo gisé loolu xam nga ku melne directeur RTS Pape Alla xam nga momit wax deug fa yalla boko falé loolu dang koy fallu mu man parce que nek na liggéey bu mu man ta yag na xéxal dekk bi tamit mom comme li nga wax sank la lay tontu mom peuple bi lawna xéxal mo taxone muy ray bop mais du ben parti bi ak bi dedet koko nak doon xéxal peuple bi bu démé ba benen nguur gu bess ñew li nek domainam buñ ko fa yubé dañ koy yubbu ci lu mu xam non man waxuma Pape Alla Kassé dama ñi ba ci yenen journalistes yi nga xamanteni ñi ngi won ci yenen télé gis nañ leen ñu recruter leen RTS dakk ñenen ñu fa nekkon la wax est-ce que changement bi amna kon ko tok rek fal sa bokk la wax est-ce que changement wa xam nga lool xama mbiri RTS dafa nekkon lo xamni dafa xaw doy war ndax nim doy war moy tay ñi nga xamni tok nañu tay ñu loon musana changement bi ñi tok tay buñ dan def sen caravane wala ñu dan def sen meeting wala dara bu RTS ñëwé nga xamni microbe dañ koy buddi sanifa moy ndayu télé deug la duñu nangu sax mu assister wax la di jël ben information gis nañ ba tay premier ministre bi exact ni gi nek premier ministre Ousmane Sonko jël microbe sanifa parce que ñu waral lolu amana ñom japp nañ ni doxelinu RTS la RTS wara dox ko la RTS wara def ko amana ñom ci loolu lañu japp te RTS nak budé lamu wara def ko budé lamu wara woné wu ko loolu nak ñafay liggéey la ak seen kilifa légui buñu jëlé kilifa gogou dindi ko tek fa benen kilifa mais kilifa gogou limu jappé ni RTS non la wara mëna doxé bu gisé ay tet yo xamné seen xam xam macc na ci loolu de leena wo mu war leena mu wara mëna dem jëli ji wo leen ci RTS ngir ñu jappé mais ñi mu wo ñëpp ku bokul ci projet bi dul la wo xama tamit nañi bayyi kani diw japp na ci projet bi rek mais ñom ñokay wax man waxumako de ñom ñokay wax ñom ñoñi ku bokul ci projet bi walu ñu la fal ku xéxul ci projet bi walu ñu la fal té ñom kaddu gi nga wax waaw motax ma wax askanu Sénégal sax dañ koy wax dañuy wax ni carrément que ni ñom néwon nañ ni ku bokku ci combat bi duñ la fal parce que affaire bi duñ ko def gâteau kenn ku nañ lag sa part jox la wa lolou lañ doon wax lolou ñëkkon wax lolou lañ wax légui nak bi affaire bi ñëw mu changer depp na de wa bi changer na tan boy xol nguur gi pourtant ñi ci fal ñu ci bari xamu ñu leen sax non way ñepp ci projet bi la bac ci fal projet bi xamni ci combat bi lañ bokkon lolou ala ku li ala mënul ñak ko mais man lima japp moy képp ko xamni war nga mëna jariñ Sénégal mo xam nga bokkon ci combat bi mo xam nga bañ ci bok war nañ la mëna jël jox la denk la lo xamni dina mëna jariñ askan surtout man lool la japp mais bourguewal yow danaka mën na wax ñun ñep ño bokk génération mais bo setlo presse dafa yag taxaw contre pouvoir manam day taxawé taxawayu population di wan état li nga xamanteni fi manké ndox fi manké courant lolou est-ce que bu ko état djema dindé est-ce que du am lu mu galankor un peu ci ligéyu état dédé état dindi wul lolou budé RTS budé RTS bu ñëk
boko daan sibir yenn moment yi nga xamni ay difficulté la yu askam yi daan dund sax pour ñu woné ko problème lay doon waxuma nak duñ ko woné mais pour ñu woné ko sax c'était très rare lu rare lay doon légui nak buñu démé ba xamni li télé askan wi la war nañu woné war nañu mëna woné RTS mom changement amugo fa nak ba tay li état yu doxal rek lañu doxal manam RTS mom bëgguma sax ñu ci débat lu yag parce que RTS mom nañu japp ni télé national télé état mais babaka mënta divulguer di woné leneen lu dul état télé état la mom lool mom nañ ci d'accord rek ñu jall parce que ni gisuguma changement bi manam télé privé yi kay ñoy dem gis nga wolfa ji des fois mo la dëkk yo xam ci xamoko won sax mais bu dé RTS la mom la laisse tomber lool mom mais lool nak mom nekkul lu jaadu wa parce que rupture bom ñu doon woté la bëgg ñom ñu insister man da pour man lool man da pour man ñun ba nu nekké xalé ci jamono Abla Wade da nga nane sétane RTS Abla Wade rek ngay gis du matin au soir activité présidentielle la lay wone Macky Sall nonu ba ci jomay mi tok RTS mom lolay ligne éditorial manam tay ligne éditorial moy fi lay jëm man li ma tracer man lay doxale sama télé e man changement bob mo fa mussa am Babacar lolou mo fa am ba Pape Alé Niane ni waw Babacar man pour man wa RTS dofu ñu xam nañ li fi nekkon bu nit ñi duñ leen jappeti di leen sétane parce que comme li ngeen wax rek ay affaire état bi rek lañ ñoon top fu bëgg paye do nga ko doon sétane waw wa parce que xol même lamb yi ñu fi won def sax émission bi 2h du matin lañ contant ko été té lool c'est pas normal yo RTS hein tuñ télé la ñun war nañ koy mën di sétane bu baax ku leen dopp doole fi kenn amna lo xamna ni waw di tek film yi ñoon tek théâtre yi ñoon tek hein yo xamna ni ñepp dañu ñoon hein film endo wala film endo mo bay ko mais buñu démé ba télé yi ndaw yi ñew di leen daane tam RTS film endo yi ñu daan indil yoy ay ñom ay Aminta Bassan ak Dinayen wala film Touba mu indi ñu ay Miragro ak Dinayen ak ay Rick Hunter waw yoy wa degal dello ci terre variété waw RTS dafa am ben programme bo xamni daf ko jaglé lon askanu Sénégal wax deug yalla ñukoy xaar nak lool bëggoon ko waw diko xaar ci ñom lool sax bu marri Moussa na jot buñu téggu théâtre film endo lañ lay tégal non mardi sax da ngay xamni carrément théâtre buñu téggu théâtre rek film endo lañ lay tégal akay Isaura Isaura film yoy yaanko yeenankoy baye xal Isaura film yo xamni RTS mom rek lañ doon xaar ci ñom leen Isaura moy lan mom film la won film bu neex film bo xamni ni ñepp ko doon xaar lool mësu leen ko sétane xaa lool film ka boy abati lool ma lool no tay reer na dama yaaga sétane man mi sa dama reer man mi sa dama reer man mi tay bati gore giñ ci gore gi reer na n'est pas Rick Hunter on ngeen ko deg Rick Hunter waaw koku deg na trop wa Isaura jamono ye ño bokkando jamono rek xana ka boy wala ay film yu neex yo xamni gaay askan wi dañoo ni yakamte heure bi jot ba da ngay yakam téré ba paré jamono da la xamni mën na ko ay ñom mam yahi lalo mardi bo ay ruskarita la mëna fa ko normal non yoy yagul ak ay milagro milagro ay fanta barbara yoy da xamna ni mom mën na ko fat mais bima lay wax ni xamoko quoi hein yima lay wax ni xamoko ah xamna ni dal doyna war de doyna war yoy ay film yu doy war la ñimay deglu ni mais xam nga ni yaangi fatelugu rek ba RTS tegal le mam yahi lalo mo xam na bi def journal té ci la ko waaw papam mo def lolu waaw Ibrahima Ndiaye mam yahi lalo Malick Ndiaye Fari Jar Jaram Malick Ndiaye Fari Jar Jaram waaw mom kay ay jamono tay théâtre jamono tay waaw daaré coach mais man émission bu mo ci gënon neex moy langa bouri dimanche langa bouri mom c'était une émission très riche ak dañ kumpa bu Ismaïla bi ñoyu mom RTS mom dama ko daan suivre ah RTS di mel nañ nak indi lat rek yoyu dinañ ñew de RTS bu bes bi dofu ñu de xam nga li taxon duñ leen sétane pam ngagn xam na li fa nekkon ba duñ sétane RTS ne indi wat ci saanu demb ak lu bes te xalé yi nga xam na mom lañ soxla ñi ci and ak ñom bu ko defé dañ leen sétane bu baax comme ni ñi sétane yenen télé mais bacc nan nga gisé barki demb dool bolo bi presse bi bolo ñom ñep bankando seen loxo mu melni kon presse bi fofu yomb mënu ñu leen xajalé sellu wuñu kéro xajalo bi nga xam tin daawna am ci certain presse mais kéro dañu bolo ñom ñep nek ben say wa parce que mbolo moy doolé wa mais presse bu gisé li ñu def ni ñen xam nañ ni barki demb amul ben information mëno xam dara li xew ci réew bo japp état do xam dara li xew ci réew buñu gisé li ñom liñ def ni demb ñu bolo nek ben Sénégal li la gis nga nit ki boy bañ la ben affaire ñi and ak yeen ñep ngeen xexo bu ngeen ko xexé rek li ngeen ci bëgg dina am presi gis na liñ xex demb na leen wo waxtaan ak ñom te buñ waxtaan ak ñom liñ bëgg na leen ci fekk
té lool moy Sénégal aussi presse mën nuñ dem sans ñom tamit han wa 4e moy 4e pouvoir ah wa parce que tay fo toll ci auto ya ngi déglu pour di xam di déglu fo mënti dem da ngay déglu fajar bo yéwo da ngay déglu lu xew kon lool mënul ñak ci dëkk kon nañ tok waxtaan bu ko défé jammam dëgg la ah ñu and ak ñom ci seen bëgg bëgg solo en tout cas dal kenn ku ne muy état bi muy presse bi ku ne la la war necca muy état bi muy presse bi kenn ku ne la la war necca lula ca fek la ca tay nak état bi nañu xamni presse bi dafa bok ci li nga xamni tay ji daf leen di taxawu di leen jappalé parce que ki lay won fi nga munta dem deug la di la waxit ki nga xamni yang koy deglu ko xamni amo jotu wala aggo ca mom manam di la xamal kaddu ko agut ca mom koku yakarna war nga ko meuna fonk bu baakha baax war nga ko meuna taxaw waye tamit presse bi ci bopam ñoomi nañu xamni waru ñu taxawé taxaway kumba am nday ak kumba mu nday dede loolu fa wara jeex war nga taxawé taxaway ak krompi parce que tay comme li mo wax sank fek bayiwuñu defante gi ñi def ci digënté journal yek han revue de presse yek yoy tamit day bok ci li tax parce que nit ki dal bu def len luñ lay xébé dal deug la le moy yoon de ñun de Babacar la TV bi ñepp lañ fi nekkal askan yépp deug la waaw comme nakar ak bané bo ñëw fi lepp nañ la ko leral bam leral nañ askan yu mën ci gis sen bok lolo ñu taxa juk mais amuñ ku ñuy xajj ak sen ak fi demal ak dede ñepp lañ bok ñun day gi xeex lañ jaaxay rek lañuy tedd deug la TV aye mi ngi nonou mu nekkone premier atu commenté bi ñu doon waxtane ciowul presse bi li nga xamanteni journée sans presse bi nga xamanteni presse bi amal nañ ko barki demb ñom ñep manko nekk ben say xexondo ba kérok mom bo setlo rew mi dafa melni dëjë bi am nak di go man mi jagg bëgg revue de presse duguna RFM duguna Zik FM jappna zappé RTS donc tax journal demb man déguma dara mo tax tay dama xé rek man len journal amna tay ben paaji mo sen journée sans presse bu ñu ko fi defati han mo ne ko wa mo no bu leen ko fi yi mu ma ñu xamnu kéro dara lox amuñu ben information bu xew té jomaay président mi ngi lay ñaan bëgguma nga répéter erreur bi Macky Sall répété won c'est à dire moy dañ taxawon taxaway ñuy oppose presse bi mo motax ñu pertu nguur gi wala mo ñuy xéxal presse bi dalay dimbali pour nga mëna yegg fi nga yeggul won ndax Macky Sall loko daan wax mu ah bon yegumako lo waxon mo la dina jël mesure yegumako del deglu presse bi presse écrite bi presse mo xam ñu nek ci radio bi mo xam ñu nek ci télé mo xam ñu nek site internet yi ndax le président est le plus informé de tous les hommes président information yi mi am bour amuko bac amuko man amumako limi am te journaux bu xey journal presse écrite journal bu xey bu xey waxol lu yaa wax ma la sax lool manam journal bu xey bu guen dina jaar fo xamanteni président day xamni journal bi guen na tay li la titre kon ko xamna li xew ci rew mi bu baax ñi ngi koy ñaanal bu baax rek mu gessu wat len jappale len dolel len rek nan len dolel parce que ñun ndaw ñi ci liggey rek ngay souralé tay bu bour gi wol amé ak yow problème nga ni bour fam doon liggey dang koy tejj da ngay souralé waaw da ngay souralé bour amna ko xamanteni ci bour la ciébam doon ni né waaw koku man Babacar sama ciéb bu ni né ci Lac TV lool amna solo ah bour dama waaw cri de cœur la dé limay wax waaw figé amna solo ay wax kat lon dé waaw ay wax kat lañu dañu ñokoy koy wodo lamina bu noppé dañu ñun dañu donte ni duñu ay journaliste waaw mais nak ah ci senou njabot lañu bokk nak ci lañu bokk mo ngi dem bayiléen nak tay ñu ngi taxaway journaliste tay ma ngi ni di présenter di mëna journaliste waaw té duma bokk ma ci lool dama ñu koy wodo lamine bu noppé raflé deug la dé ñun ay wax kat lañu deug la dé président ñi ngi lay ñaan di la lancer un message solennel gestul presse bi manam allégel impôt bi manam tay bu ñu waron fay 100,000 di mëna ñu defal ñuko 50 waaw han dimbali ñuko rek dal dal bac Babacar li mo wax bac moy la geewal bi waxon geewal mom bu juré doomi muma jommina jommina ba nga jom do wax gene wax lay wax kan lañu nañ japp la rek billahi billahi geewal bu juré doomi muma jommina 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 am nono ta xamna magatum jaago ken du ko jangal melessuk dede nakaw kon nañ dawal yeen man legi benen actualité bi ni dugg moy ciow li nga xamanteni top na famille Marème Faye Sall muy wajuram bu jigen bi nga xamanteni ñing ko doon entendre ci walu ciowal souf mu melni lool musu ñuko deg Sénégal yaayu première ancienne première dame dem bu ñukoy deg ci ciowum souf mu melni ciowum souf bacc lu lembe Sénégal la day la ciowum souf da fe bari man damaay ragal jënd terrain sax fo dem
jindi téna ya ngi ragal bo commencé ñi ñew dafa lu xom seen yoy non deskos waaw ala quran xom ko yoy waaw da fay bari da ngay gis nit ku jaay nit ben 5 nit jaay ko ben terrain ñu jaay ko 5 nit yow da ngay ragal jindi sax terrain xam na dafa am yo xam na da fay wara jeex nguur gu bes ni ñu dimbalé ci lool parce que askan bi ku ci nekk da nga waram terrain da nga waram kër mais nak lepp ne teggu ci yoon ak djub loubali da ci bari loubal bi da ci bari lol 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 ba amna ño xamna ni ngi yor sen xaaliss sax mais xamu na ñi def kay ragal investir sax ah dafa am yo xamna dafa metti quoi gis nga yaay madame faisal mom may dekk ci ciowul ci souf lol na dem leral bu toge ak yoon waxtaan ak ñom fu deug fete yoon dina ci xam dara ñu xam fekke da nek ci lu jaar yoon ñu xamne ci lu jaar yoon la ñu baye ko mu dem bu fekke nak neeku ci lo xamne ni du yoon ñu xamal nako ci li nga nek nekul ci yoon nekul ci deug bu fekke momo terrain bo li deme non nga delo bu fekke ya momit nga jël say keet ak say bagage dem mais fim nek ni yoy dafa jot pour ñu régler yoy affaire terrain yi dafa souf dafa compliqué souf dafa bari problème yi ma ci gis dafa bari c'est trop li sax da man da bo may tout sax man xamna damay dem bay côté Mbirkelane wut fa hein bo yegge bo yegge sa am fa problème souf hein bo yegge sa am fa tout may ko bo yegge sa am ay neng leer ak fo dem yang fay gis ay problème souf te neng leer go ngay gis président yag na xex affaire sen affaire souf bobu ñoo leen jaay doole mom jomay yag na leen xexal ci lool bu yalla defé bam nek président ta mom xamna li ci nek yépp ciowul souf kon nako régler ci num gëna gaay parce que xamna lepp xamna lepp mom jomay xamna lepp parce que discours am yépp lool lan la won wax neng leer doole giñ leen di jaay pour nangu sen souf bi ñi baye lool dafé wara jeex mom yoy moko yag di wax bu yalla defé nak ba nga nek président tay dossier yépp tek ni jité lepp nek ci yow kon lepp xamone nga ko lepp régler ko bo bëggé mu régler dina régler ci saas waaw am nga groupe bo xamné ni yoonu jubanté jubal la nek kon nañ ko tek ci temps rek waaw sénégal jëm kanam jubal jubanté lool la mbacci rappeler li xamné mom moy président mais bour ba nga déggé loolu ciow loolu num la def xam nga man ciow yu souf ci sénégal sax mu laal yaayu première dame ba won xam nga ciow souf ci sénégal man daf ma commencé dépasser nañ non man wax ci yalla daf ma commencé dépasser man xoma lutax nit ñi bëggum souf man affaire bobu man dama japp ta man lima japp moy man lima mënta comprendre moy benn nit yor lu mat 10 hectares yo yo fi wara jeex wala 20 hectares da ko yop sax wala 50 wala 100 hectares benn nit yor ko benn nit donc mom te boko bo xefe te lolu ñaata parcelle la wara do te bo xefe mu déclarer ko titre foncier man lolu man moy sans problème manam yow amna nit ño xamni waxtu wi ñu toge di wax fi ñi ngi ci biir ndox mi deug parce que amuñu fuñu dëkk am ci ño xamni ay barak lañu dëkk am ci ño xamni tay ji ci mbedd mi lañuy fanan 12000 logement yoy da war nañ leen ci gis kon nak wax deug fa yalla man ci lima japp moy kani réew mi ak kum manti doon nañu yeureumante ni yeureumante bi wessuut nit ki nga xamni neew di doole la mamam yoronu suuf daan ci bay lu mu dundé bul jaar ci ginaaw dem titré ko ñew nang ko ci ay loxom deug la dé bari na fi dé ak kum manti doon nak man waxuma ki waxuma ka mais kanta comme niñ ko waxé ci yaayu première dame bob man wax deug yalla musuma ko na xalaat ci aduna kan ni ñi ñep kenn xalaatu ko musuma na xalaat kan ni sénégal dina dem ba ñuy tuddu gorop ancien président bu né ci walum suuf donte nak xamuñu ba xam mom la mo dem la demul deug la waye rew mi mo tollu fo xamni comme dem na ba egg fofu nak kenn ku ne defar wat nak kenn ku nek defar wat parce que ni fi ne ni nena jubal jubanti xamna doyna wat nak xama li limay wax wacces xam nañ ci dara dundu nañ ci wu suuf wa mbour xam nañ ci dara dund nañ ko suuf kaolak dund nañ manam secteur bo laal surtout ma nak fi ñuy waxe ni fi kaddu gi baye ko ni di ko tiwawon pel ñag ñakorop commune bu tiwawon pel non amul ben yoon bu ñuy tuddé suuf ci sénégal te luñu tuddu commune bu tiwawon kéré men nañ koy ñeppé ciébu jël lañ ko def nga paccu man mom lolu duma tay ci li ci demander état bu sénégal ñu jappalé askan bu commune bu tiwane pal parce que lima mën ta nangu moy mu nekkone village bo xamni ñi ko sañ
dañu dagone li dekk li dess ñu def ko ay tol daan ci bay di ci dundé tay ji nit jugé ci all ba jaar ci suuf ñew titiré ko nang ko ci seeni loxo jaadul rafatu te ba ni ñong koy dund ba ni ñong koy dund kon mu nekk lo xamni lu metti la lu doy war la mais lool nak ndaw yi nga xamni ñom ñofu dekk ñom ñoy am ful ak fayda taxaw ci lool ci lool may nuyu au passage di jaajeufal bu baax wa collectif art suñu momel bouti wa won pal ma ngi len di nuyu bu baax di len jaajeufal di nuyu sen coordinateur Ousmane Sok diko jaajeufal diko wax ni nak njumte munu ñak donte ni am nak njumte gumu defone ba yalla dogal ni am natou ko ci dalon waye bumu baye bumu décourager parce que lool liko yaral moy gis nga nit buy xex dara nit buy xex dara façon pièce bu nek dinañ ko piéger li gëss rek bu ne dal façon pièce bu nek di nga gëss ku ñew ni la li dañ ko titrer diw moko titrer wal dara amana information bobu ñu lay jox sax wërul mais lool waru mëna tax ñu décourager waru mëna tax ñu bayyi ndax tay ay ndaw lañu yo xamni lepp lo xamni commune bouti wa won ko soxla na ñom ñi ngi ci dox ñi ngi ci wax dañ leen di jaajeufal bu baaxa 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 baax di wax ni bu len teggi sen tank japp len ni bo len ko xame ak bo len ko xamul bari na askan wu commune wu tiwaun pal yu nek sen ginaaw di len dolel ak di len ñaanal kon lolu nak mbir la mo xamni mu am solo la ndax fu mag nya munta ag yeen ndaw ñi bo len fu mune ag di len xexal ak di len doxal di len waxal dañ len di jaajeufal suñu frère ñing koy jaajeufal bu baax Ousmane Sok diko ñaanal suñu borom sam ko te defal ko jamm ndax bokku na ci ndaw yi nga xamni ñu baye xel di len deglu ndax fep fo xamni ciowu suuf la ci commune bi di len jema gëssu lolu lijeenti ko xam exact lan moy doxalin bi littéral bi nak waxon na ci littéral bi nga baye ko geedja way duggu malika ba jall commune bu tiwa won pel président jappale ñu ci ngir yalla go rasulihi ay toli jambour la won mag ñi daan fi baye fasiyene ko baye ak senu njabot ay nit jaar ci suuf ñew ni ñom ñoko mom def ko ay titre foncier fasiyene ko dag ay parcelle yo xamni lam wax dama ni téré yoy ñukoy dag diko jaay amu ci kenn ko xamni doomu tiwaan pol wala doomu commune bi ku ci mëna jël xolal lool parce que ñeek bu seer lañ koy jaay wa légui nangu ko ci loxey nit ki ba paré bëgg ko ko jaayate ñeek bo xamni amu ko kon ya problème lañu jappalé commune bu tiwaan pol lool laal na ñag gi ñu nekk di fi waxé laal na bonno ba lal na bari na ay secteur wa bari na mbiri commune mom bouti wawone ko il est temps président donte ni yaangi njub ak di jubal di jubanti ak di lijeenti dimbali ñu ngir yalla ci bouti wawone ko ci souf ci bour ku deg ni may waxe xamni cri de cœur wa xamni ni may wax sax xol la ko jele parce que dañu sonu dal dañu sonu ci mais bour ñoñu kan mo leni jaay doole ci souf jambe bari na ban secteur côté maire bi non non du cadre côté maire promoteur yi am doole xama mbir da fay am fu mi tollu promoteur yi dañu bari Sénégal légui mom ku ñuk ni promoteur la promoteur immobilier légui mom ku juk ni promoteur la en tout cas dal nga président mom bimu togué loolu lañu ka xex affaire yi terrain ak yoy loolu lañu ka lijeenti sa mo dem sax di vérifier bopam mom xamna li fi nek yépp man nako régler bu bëggé mu régler warna jappalé askan benen bi ci dess mo ñu jappalé askan yu ci kër temps yi may dégg 12000 logements yi may dégg Moustapha Seck jité ko ma leen wax ñi bindu dem leen bindu ji amna 12000 logements yo xamna ni dañ koy mayé ñaari neeg lak sal dem len ngeen bindu ci pour ngeen am kër kër yi nak amna ties han amna koto ki waone pel bi ni amna zone mbour bi amna zone kayar bi comme bo démé sen barab bi ñom dinañ lay expliquer yépp ni ngay def ba am ko merci parce que jamono ji dafa met ko li ñi dem ba balé dëkk ké xamni ñom mi nañ amna amuñu fuñu dëkk dëwé ba wax balé dëkk c'est parce que amuñu fuñu dëkk nañ leen jappalé nañu bayyi souf jambour si ñi jël diko titré surtout waye nak ki nga xamni momit nañ koy jox yefam aye mi ngi nonou c'était le tour de l'actu commentaire tay mako commentaire ma remplacer cheikh anta ak ñom journaliste yi wa ni waré sama xarit bi nogay waw nam nañ ko nogay nam nañ la lool nogay gay manam gay ya ñu koy nuyu momit bu baax nam nañ ko lool way nam nañ ko sama dom baye kaw maget sekki wa maget fatima ñoon ñep ñi ngi leen di nuyu bu baakha baax salia tamit ñing koy xol bu baakha baax dafa xawa grippé mais ñing koy ñaan wala tam salia ndoy bima ñewé mom la ñëk laaj ta sax salia ñing koy nuyu bima ñewé mom la ñëk laaj dara waru ko jam rek bu ma mat moko mat da grippé dañ la sét ci bu do la bouf bu bu dal le def ci yépp def ci yépp dal le dag
salia dalam ye dag da tass yow wa dalia papis moko tass papis dama soxor moko alu ak fal akramé ño japp sen jigen bi diko potam potamé ba mu tass fi la teud dembu din tok din nelaw ci plateau bi rek mais nous allons prendre une petite tasse de café à l'hôtel Traza juste après on revient dan dem Traza nani café del suat yow wa ay demone nonou fele ci Traza nani café en batch delsu wat ci matinal rose fi ci bir lac tv yeen ak ñi recevoir fu ngeen mënti nek ñi ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen ñaanal yend bu barké ci fi nga xamanteni mom moy matinal rose lac tv batch masamba deuxième partie bi yow bour geewal man dañ koy def njaxasu bay faal rek waaw couleur yep nek ci waaw ñu dugg ci bir safar gi dugg kër dem sikori jaar ndindi dem touba dem daru salam dem daru khodous dem fep dam daru marna dem fep duggu bir touba da duggu kawsara duggu fep wa gis serigne salih khoule serigne abar nostre serigne ibrahim touré manam serigne babakar mi tok serigne falakara falakara mom la wala tek tek mom ku bax beug ngoko babakar waw koku dina la wax ci mom ay mbir ñewal koku dafa nek nit ko xamne dafa donu bayam donu magam ji nga xamne moy cheikh modou kara mbacke no reuy ko lol ligéel ko nak bam ngeureumam bam yobbu ko fele ci sikori tay bo duggé sikori comme paré lol lu ko waral moy fulak fay papis ana ba ci yow jeffi ndigal baye téré moko may li mom dafa top ndigalu magam bam ngeureumam te na la xamal len de borom daru dafa ligéy dakar ligéy bu sedwit ndaw ñu nekkone HLM da leena defal buñ jubante nga dem zone A zone B mu xol lam fa def yep medina mënuma la ko wax ci xéetu bax bax borom daru la gis kuy jang han fa même amul doole mu ñew fayal l'école moy fonku waxtu ay fonku njabot sama nuyo bu bama daan nek radio dama daan wax ginar gi faj samna fajar jambar ji xali nelaw waaw la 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 degal bourgeewol man ci ko yoyu daan ci borom daru do reñ da bëggum njabotam tay boko fekke ci ak talim ki gëna tuuti koku la gëna sop koku la gëna bëgg koku la gëna tek ci wétam ma ja xam dara te dafa bëgg manam li nane divertissement manam dafa bëgg ku koy dundal ci walum mbékté ci walum ré da nga dan gis comédien yi bu ngi ko sété djé ni ni contané ni ni dundé li nga xamanteni mom moy ni mi partager ñom ak plaisir bi nga xamanteni ñom ñing koy def mané Babacar bour way nak kuy mam waw waw la ta mam sa takoy djel man ciernoy mamam la sa mam sa takoy djel wa moy mam la ta mam sa takoy djel man luma dal ka xol wuy mo koku bo xoy djem bi tay melna setu mam cierno la sa gis ngeen djem bi comme set non dafa leer koku moy borom ñaari leer dafa leer te na la wax ben mbir ci mom mam cierno ñona kërëm sacré cœur tomba fak net ben xalé bu goor ñew di djebul ci mom korok la xamne ki mo mat seri bi waji waxtane mom ba pare dama bëggon djebul xamal la ko ñëko tontu nax biñ fi ñëw say wajur deg na yegna la deg nañ ko nangul nañ ko mëna sama papa de waxaguma ko waxaguma ko sama yaay mëna la lolu serigne bu lako nangul waxu lolu am ki liftef mëna la bo déggé malay laaj li han bo déggok say wajur bu ngeen ñëw fi ñaan gi day gëna yomb tay bo xamale na say waju bu gor ak bu jigen maay dem djebul ci mam cierno mu la la demal bo de mam cierno nga waxe ko ni mu ñaanal la ne len ñaan gi day gina yomb parce xam lu tax mu wax lol len du wajur gis nga wajul boko degul bo deme ci serigne pour nga am fa dara du yomb de fit gi ne ci ñom waaw fit gi ne ci ñom motax man la koy mam waaw absaw bour dougalel parce que papis mi me signaler temps bi papis dañ ñuy may parce que dañoo tardé dañ ñuy may dé dañ ñuy safar waxna la ko nak tay mom bañu ma ci dara barki ahmadou borom jam ni tay bañu ma ci dara dé sangbali rek ma ci tay non bour papis dañu yam dañ ñuy papis dañ ñuy safar bour dafa indi thème dañ ci wara waxtaan barki seigne touba tay ji bañu ma ci dara papis mi ko sof la worna yalla ci ando tay neeku fi tay xalé milé la no rusko nak borom daru rek non ane waxtan ci borom daru mu genn sangbali bi yoni allo bopam bu bon non xamna heure bi rek ndey sant fañ nek da neex non fañ nek da neex rek motax ño dakh suba tamas gi bayima ak mom ma sanni ko yima koy sanni mom dama comprendre fañ nek neex rek motax fiñ ne da neex waaw fiñ ne da neex te wa dina patox
xama fiñ né da neex té té mbiri télé mom waxtu la mo tax dañuy comprendre parce que mais nak nañu may tout ñoko ñaan ci ñek rek 10 minutes waaw waaw ñaan nañ lako ci ñek rek 10 minutes waaw rek ñu 10 minutes waaw ñu ko tax lu ci lool am matinal bi neex na da tay tax so gisé man la kuy mamam mam kenno Ibrahim damal la ci daru nga xamni ba Cheikhul Khadim di wër ku mu yoni ci ndar yonut won kenn ku rut tierno billahi tierno la denk ko waaw waaw non lu jitu mu koy denk denk sax yoni won nako ndar waaw Cheikhul Khadim yoni won nako ndar parce que ñaari baat dem ko tonto motax mu yoni ko ndar waaw ci ba tubab bi wote nekkul ni tubab bi da wote rek señ bi juk dem wuyu ko dedet da yoni tierno tierno ba mu agge sax dañu yaakar ni won ni mom moy señ touba wa nak nduro bu ñu nduro nak nduro gi ñu nduro rax ci dole ak señ wi ak fit gi nekk ci mom ndax mom moy ñeuk taxaw jakkalok touba bi ne ko da ngay katch saxam to bobu ken ñemew ko bu bur doguma la les xama ne dam ndar bob cheikh ibrahim lañ bëggo na ñeuk yu ki yoni waaw mu ne señ bi bama baye ma dem geej ga lay ñeuk naan soko jakkalok touba bi señ bi ne ko cheikh ibrahim yo xaaral yo sey mbir da xaw ki dal ci la wo mam cherno laaj ko na wa man nga dem ndar cherno nako wa mu nako bo deme loy wax mu nako lo ma wax ma def lo ma waxul ma baye mu nako yow man nga dem ñewal mu nek lo xamni lu am solo kon nak dañ koy ñaanal bu baax suñu borom guddalu fanam mom mi nga xamni da dem ba ton dondu ko don mamam dong yam ci mais dañ ko duppé ndaysan han mu jël ci mom waaw dañ ko duppé mu jël ci mom juroom ñaari jikko ndax nak ko tuddé nit ku nek mu jël ci mom juroom ñaari jikko jël na ci mom fit geek jom jek tar ak dal gi han lima gëna neex moy magal message koy lancer diko jëmele ci ndaw yi diko jëmele ci ndaw yi di len ñaax ñun ñu fonkar seeni waay kak yépp dal ñi ngi len di siyar kak yépp kak yépp kakko ji kak yépp kakko ji Ibn Abdurrahman, Ibn Hama, Ibn Sulayman, Ibn Galo, Ibn Mida, Ibn Gida, Ibn Samba, koku jaji ki moko jur jaji ki sangre botwal makam ñewal bo ñewé ci Mam Ousmane mi nga xamni mo meñni Cheikhul Khadim bo ñewé ci Mam Mara ma nga xamni moy mamam mom la bok ak Cheikh Alhaji Malik mom la bok ak mom waye bo ñewé ci Mam Mara mom da nga nan Mam Maram jeri sowe hadel de ligue sangre botwal makam demal nga tukulere de waaw la ilaha ñu bok ba tay ben mam kon lol day woné ni keur kilifa diiné yépp ben la ben lañ de dag la de tay buñuy wax doomu nijaay jek doom badjan yi wa c'est parce que mam maram lañu bok mam maram mom mo am ñetti doom ndax dañ ko jox soxna dañ ko dafa am ñetti doom muy Cheikh Farimata Ibra Farimata ak Ahmadou Farimata motax ñuy joxante sagaru ndiam wa motax ñuy joxante sagaru ndiam wa nak Touba wa ndax Cheikh Farimata mom mo jur soxna Mati Mbacke Josi waaw mom mo jur Mam Ousmane mo jur Ngagnang mo jur soxna Sofiatou Niang soxna Sofiatou Niang mom la jox Mam Alhaji Malik
non mom lañ dem Alhadji Malik mom ci mam Abdou Aziz mom ci mam Abdou Aziz na lam yeyep kena lam ci nako am ci Serigne Mansour ci Seydil Khawmi waaw bal khawmi am ci bal khawmi waaw muy wajuru khalifa bi waaw am ci soxna Safiyatu mi ñu tuppé mamam waaw ci waye bu féké ni da ngay ñëw ci ki nga xamni moy mam Thierno Farimata batay mom mo jur ki nga xamni mom moy ay way luma dalati la ilaha illallah mom mo jur ki nga xamni mom moy mamara mo jur mam Bala Aïssa mam Bala Aïssa mam Bala Aïssa ma ca ngay mam Bala Aïssa mo jur mam mor Anta Sali mam mor Anta Sali mo jur ki nga xamni moy Khadim Al Mustafa ndaysan kon lolou dafa nek lo xamni mbiri mbok la ñom lañu bok muñ ñuko seddo kon talibé yi nañuy xam lañuy waxante ci digënté sëriñ ci di jang di xam Walid Fall aw buso waaw chamignam Maryama Kunta waaw numu doone Sénégal mom wa xam mom li tax mu doon Sénégal waaw mom Serigne Fallou borom dindek sama xéer la ilaha illallah baye Serigne Abdou Karim Bakka borom makari ma la la ilaha illallah baye Serigne Galas yaangi tuddu nak ko xamni mom la ñep bëgg faalu baye Serigne Galas mom la nar bi sét ci won mom la nar bi sét ci won amé gomuk robalé gi nga xamni faj ko mu te mu ñew sét ci Serigne Fallou waxoko Serigne Fallou bindal jelu keuyit bindal ko ci nar bal gom bal nar lolou la ko ci bindal takal koko nar ba dem gombo nar ba na ke luma bindal ni waw mu tekki xol gis nar bal gom bal nar kasse gombo wer te Allah Fallou koku yalla da dogal ni da bok ak lim bok ak Serigne Touba dafa yatou ndax mom mbacke ak mbuso bela waw mom jaanu ñaari bop la ko mu mat ken dula lug motax ñepp ko beug mom Serigne Fallou Serif la ci nday mom Serigne Touba ndijay la ci mom waaw bay la ci mom ndijay la ci mom kon mom moy garmi nak waye nak mom Serigne Fallou batay Serigne Fallou mi way garmi waaw mom Serigne Fallou batay mom mo jël li nga xamni moy ak njurel jinde ko ak talibé waaw mom buy wax da nan sama serigne bi waaw sama sang bi du wax muko sama way jor wi ndax mom taxaway wi Cheikh Ibrahim taxawé ci Serigne Touba mom taxaway wowu la taxawé ci Serigne Touba deug na cheb da ko beggone tamit da ko beggone lol ndax taxaway wam taxay won mam gunda fall waaw waye nak bo deme ndiasan dang fay fek soxna waaw mbokki Serigne Fallou ndax mom da bok ak ñom ndiasan me ndiasan Serigne Fallou dafa am cieur han waaw Serigne Fallou dafa am cieur leral ñuko gaaw jere na fa doomu ki soxna Maryama Kunta waaw wala jere na fa ki manam mom dafa bok ak ñom ci la nga xamni moy mbusobe ci mbusobe ba waaw ndax mbacke musobe la waaw xam nga Serigne Fallou ak Mame Diarra Bousso moy awa Bousso Fallou awa Bousso bi ngi dippé ak Mame Diarra Bousso ño bok waaw ño bok te musobe la te musobe xam nga ñu bëri xamu ñu Bousso du tour way ab dekk la lu way gatt deg nga gédé Bousso gédé Serigne Mbacke Bousso ma nga xamni mom moko sanc waaw kay mo nga xamni mom lañ denkon du sax moko sanc mom lañu denkon gédé Bousso ndaysan koku mom ak soxna awa Bousso ben lañu duñu ñaar ndax ño bokul lepp kon Serigne Fallou dafa nek mbir mo xamni dañ koy outal bis spécial ndax Serigne Fallou mom xajut ci ay minute xajut ci ay minute mo agale jumaaji mire armeli xati ray bi ci Touba la ilaha illallah yok de baglay yeugal def autoroute yaay dug ak man fu graw def autoroute ba non mi ngi dug ak man fu graw ndax li tax mi ngi dug ak man fu graw li neex na way Serigne Fallou Mbacke bakay bab yalla da dogal ni biñuy tabax jumaaji boba fekk na Serigne Mustapha fondement ba nopi parce que yene la jo xamni Cheikhul Khadim dako amone mu ñew Serigne Mustapha ñew fondement mom mo ñew agale jumaaji waye bañuy tabax jumaaji ba ni mi agge sa yu maso yi xeyse talibé sa yu xeyse mom day xeyse and ak Serigne Fallou waaw déjà day ñew xeyse and ak ñom manam bok ak ñom ci mbir mom xam nga ñom exemple lañu wone ñom sen famille bi exemple lañu wone nga mag bu toge mag ma moy tok rek ñepp dañuy ñu and ak ñom manam ndigal gogu nak moy yoy ba waye ki nga xamni nak mo organiser Touba waaw muy Serigne Abdoul Hadj Mbacke borom belal waaw la tola baylan Mbacke borom belal Touba ndax mo fa ñeuk téré mess waaw dara fa xéssal règlement intérieur biñuy doxé ci Touba mom moko indi won mom baxel mom baylat ñak tiaxan waaw ñak tiaxan nañ ko tuddé
mom moko indi won lan moy borom daray kamil waaw mom lañ ko tuddi won fa lañ ko denc sax fa xamna ko waaw yow it nak doxna da Touba baxna ti tidiane bi tidiane bu yewu la ki da yewu ki da xam bagage li tax da yewu da dem keuri mbokam deug geussu ci ko xam la fa ne di ja dox di ci wax legui nak bu jepp melen ni mom mi senegal jam day wax ba bourgeewal man mi non lay def aljuma bi passé ti wawon la julé jumaay seigne babacar seigne ta talib seigne babacar mu kaburo la mais soti ci ak def ci la bo beugé lu bax kep ngay dugg man ni man doxuma ko may sama wajangi des fois ma ñew Touba ñew mani barke Seigne Touba ñun ma fo bokke ci Touba man len may Seigne Babacar Mbacke mu kaburo waaw bu gamu tiawon jote may man la may Seigne Babacar si bakke rek dara man aram loko mba tiaj deug la dem bama fekke yof la yeen mu fek ma Ibou Sey nak Imam Bashir nga ma wa Babacar fo bokke fi man la may Seigne Babacar lay waaw bama fekke ci yonenti bi man la may Abou Bakar Sadiq wa mais lolou lu bax la bur geewal man dama sédel lu rek ki rek gay ma xamal len ki nak ay mbirum jarna xolal bañ ma mo ndax bañ ma xolal fim classé bop sama yon newu ci fala bo xam lu tax bourgeewal yo kenn lu jigeewal nit bo beugé lu bax mous deug la fo féké kalifa dina wor mal ko parce que ñepp ben lañ man non lay doxé amna tarixé buma bokko dé Seigne Babacar mu kaburo bu Seigne Bassirou Mbacké borom kawla moy sama wassel mais fuma démé tuawone dama lén wor mal duma gëmé sax barab bu mako duggé tama xamné fi lu bax teud tuawone dama fa am soppé ko xamni dama ko bëgg lool dama ko bëgg lool dama ko bëgg lool ba bu may wax ci mom duma and ak sama sago moy kan xamna moy serigne cheikh tidiane ci al mahtou li lu mu serigne mustapha serigne mustapha ci bu serigne cheikh tidiane bu serigne cheikh tidiane dedet serigne mustapha ci bu serigne cheikh tidiane ci al mahtou ndax man al mahtou sama professeur la man waaw le philosophe waaw yalla dogal na ni dama leena bëgg ba yalla xamna ni munuma len bolé ak len way nak ki nga xamni mom la bëgg te mang koy wax fi ci télé bi barki dembu dégg na ni ñew na soka bek am fa ñetti fan muy kan Moussa Sidine yi nek Sénégal yépp bind na len plainte jox len ko ndax lutax capitaine des capitaine ñew fi ci commune bu tiwawon peul mam cheikh ñew fi te man bour geewal mi geewalu Moussa Sidine yegumako du yoon mu metti ma lol du yoon du yoon lolou nak man ma ngi len di demander kep kuy Moussa Sid sa plainte bind nako dina la ko djebal ñu dem tribunal ñu atté ñu man ak yaw da melni ñu bind tay da ngay na yakar ni capitaine senu capitaine la yeen dong da capitaine capitaine ñepp la capitaine équipe bi la def waaw capitaine ñepp la xalé bu baax xalé bu yaru xalé bu dal xamuk talibé ta taxawu bayam mom lañu dipé mam waaw Serigne Cheikh Tidiane rax ci doli nak fit geek jom je ngor gi ak man sañ ci gi da ko don ci mamam deug la de barki borom Touba deug la de mang koy bege lu bari waaw ba yeeng nga ni li nga wax ni Serigne Moustapha bu la degge meun na la ci xet enveloppe bu nek en état de grossesse très avancé ah xamna ni dal mo wax lor man barki Cheikhul Khadim kuko bëgg kuko sopp la mais Moussa Sidine lo def nañu wacc senu plainte bind nako déposer nako dinañ len ko djébal ndax capitaine warul ñew fi ci commune bu tiwawone peul may bour geewalu tiwawone peul di geewalu Moussa Sidine te yogumako en tout cas dal plateau bi neex na tay la tay neex na waye tay mom mo wax na yokkat dara waaw légui nak comme temps bi li ci waaw bour ma bayila nga tagato rek dañu suruxlu rek suruxlu nañ ba doyal rek li nga waxon ni jaxass lay no deuxième jaxass nañ ko num ñu safé rek ba tax na ñi ngi sante ñepp di gëreem ñepp di jaajeufal bu baax wa régi han papis han ñi ngi am bekté bu baax ci mom di ñaan nak ñi ngi top bu baax ndax wax deug yalla waxtaan wéni démé han ñi ngi lay sante bu baax di la gëreem han Babacar mom pour ko top mais man bour geewal ma ngi top bu baax tay jéggalu di la ñaanal suñu borom yokku la te defal la jamm di ñaanal sama jigen ba salia yalla la suñu borom may wër nga del ci wat fi ci kër gi ndax nam nañ la lool wa wax deug yalla jigen ju am jom tan ngo liggey fa la kara contane nañu alu ñi ngi jaajeufal ñep wa di sante ñep di gërem ñep di jaajeufal guuy mbind couture tay ñomay santiel ña nga nekk ci tiwawone pol ci côté ancien pharmacie ba ñi ngi leen di jaajeufal bu baax defal lu la neex waaw ñi ngi leen sa nawle la de nawle dafa fort no tay ñomay sincère nawle dafa fort waaw nawle da fort xamna nak tay plateau bi mom di ñak gaay ni ñu waxtane ni ci sang ci gaay ni leen may ay terrain de ah ak auto man dal xamna auto yi ñu déclarer na leen guerre bour
ngir mam cheikh ahmed tidiane ci capitaine fi ñëw waaw ma déclarer na len guerre di sant ñëpp bur yow bur mom c'est toujours un grand plaisir bok ak mom plateau bi nak daf ñey délo demb en bacci ma bay la yow nga tagoto tay plateau bi neex na ala domé nak la serigne mam sousou dan wax tay da ala domé ma sha Allah plateau bi mo ala domé nak ma sha Allah yalna yalla doli jamm comme ni mako waxé rek ni sénégal jamm lañu xajo ku bëgg jamm yalna la yalla dafal jamm ku bañit jamm yalna la yalla force rek may la jamm lool la bëgg xamna jamm ci la jamm lay force yalla da la koy force may ni ñep di ni yalla bo bañé jamm ni madame sek ma sha Allah da la koy rocc rek rof lako di ni jamm gi force bay amo jamm ba paré bëggo may nit ñi jamm dafa am ñoom ay nitu fidel lañu amna ñoom di jamm waxu ñu dara jaru papi si waxu ñu dara ci jamm waye demal rek mais lu ci parlé ak papi papi si borom baax la wuy sama way la wuy leen ma papi si nak motax image di leer ni de kaddu di leer nañ mom yalla na fi yag day nelaw rek ci régime lay nek di nelaw alu ñoom ñoom lool rek la leen ni ñaan benen bi ci dess ma nga nuyu waati waawon yépp fami sekk ñepp ma nga leen di ziar mo tuddé Karim Sekk tuddu Ndey Sekk ah tuddu grand cheikh Fall sama mak ma ngoy bëggé bu baax di nuyu nogay sey di la wax sa limay dégg non yalla la ci yalla defal jamm amin inshallah ba yalla defal ko sey rek yépp ma sha Allah xalé yu baax ngeen xalé yu yaru ngeen réew mi yalla fi yalla def jamm ko xamna benen matinal rek ma nuyu madame Sekk tamit kumba ah kumbista ma ngoy bëggé bu baax ci sancé bu rafet bu ma sancé ni semis bi ma sha Allah bëgg na yeen mu leen sancé la inshallah yalla doli jamm amin way ma galé jamm mo tay nak daw nank comme nako seigne fall waxé dal nank aw dal nank daw bu baax nak dal bu baax rek nank rek tan xamna touba dañu wañi passé waaw no passé no wañi bu nga wañi wu rek régime bi djog namu defé won ci tabaski ba rek el malik djog tan mi ngi wajal le rek wajal na auto yu bari sax wañi rek yeen bisu bebo ngeen baye ci xel bu baax njaga njaay yi yalla bu len daw njaga njaay nañ tok xaar non njaga njaay nañu daw ndax njaga njaay histoiream ak magal touba da yag dafa yag ak rapide mais njaga njaay kon nañ jaar njaarim kon jamono serigne kon nañ jaar njaarim nañ jaar souf kon waaw nañ jaar ci souf njaarim njaay ñaan na len ko rek njaga njaay waaw kiko fi indi won yalla nako yalla yeeram te xere ko añu tour bi barkel na mom top ko per njaga ndaysan ñaan na len ko rek bac tagoto ko pare wa tagoto bi ba nuyu ko kumba wa nuyu na ñe ma tagoto ma sha Allah ay je manit ma ngi len di gërem di len sante c'est toujours un grand plaisir bok ak ñaan ñi plateau dan may doli jom le bourgeo loy re matinal ben neex abour le wax ci njaga njaay ko tagato la tam ni ko kuma wa kër dafa ñu tagato mo di ko nuyu di ko war di nuyu de ah ma sha Allah bo xey ba yañi ba melni mom la wa gis nga ba jox ma kaf gu neex ma nan der jamono yi lemzo jamono ah der waaw salam alaykum ma ngi nuyu wat jox leen dig dajé bu ci yalla andé ci seen benen numéro matina rose fi amani la ja ngeen jëf ja jëf nga jëf